ndax ñu am luñ yóbbuloo insha allahu taala. kon ganu waxkat soo ko amee liñ koy terale mooy nga déglu ko. comme dañoo ñëw ci jotaay boo xam ni ay way dimbali kati diine ñoo fi daje di dimbalante suñu wàllu diine, ñu ñuy wax ci suñu wàllu xam-xam ci domaine bi nga xam ne ci la ñuy yëngatu. kon war nañoo mën a am ak teewlu taatan ndab yi bu baax a baax ndax ñu am lu ñu yóbbaale insha allah. kon duñ guddal ci kàddu yi, dañuy yëppal suñ magan kàddu gi te teewlu ko mu àndil ñu li nga xam ni moom la fas yéenee joxante ak ñun ci ay kàddu. insha allah ya ustaz tafaddal maskura. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا كثيرا متواليا وإن كان يتداءل دون حق جلاله حمد الحامدين، وأصلي وأسلم صلاة تستغرق مع سيد البشر شائر المرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، أسلمكم بأحسن التحية وأعلى، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mu mel ni baatu protéger ak baatu jël say matukaay ngir ëllëg li nga nar a fekki faaw ñu am yoon woo xam ni ci lañ la mën a jaarale ba yow kilifa gi su ne la jëlal say matukaay mooy nga def sa digganteeg sa borom lim la sant, nga bàyyi lim la tere. waaye xale bi nga xam ni nag day doogay juddu te nekkagul koo xam ne kuy xàmmee lu baax ak lu bon la, kooku tarbiya moo yar ci moo yey ci moom. tarbiya moo yey ci kooku. mu mel ni nag yow mi nga xam ni xam nga xàmmee nga ba dem ba jur njaboot, war leen a teg ci siraatal mustaqim. noo leen di tegee ci siraatal mustaqim? xale bi dafay doogay juddu, ndax xam ngeen ni kullu mawlidin yuladu ala al-fitra. doomu aadama bi muy juddu dafa juddu xamul dara, mënul dara, lot. xuwa bi mu am sax xuwa baatiniya la. kon kooku day doon koo xam ne ku ñu war a tarbiya la ngir mu mën a xam jàmmaarloo société bi nga xam ni moom la fekk si. te loolu li ko koy may mooy yow mi nga xam ni yow yaa ko jur nga yar ko fi nga ko war a yare. yari nag di étape, mu am ñetti yar yoo xam ni moo am. mooy yaru kër gi, yaru école bi ak yaru mbedd mi. mu mel ni suñu waxee li nga xam ne mooy tarbiya nag, ñun bi ñu ci gën a yitteel mooy ñun bi ñu nekk, muy bi jëm ci yaru enseignement, muy yar nit ki. façon yar boobu nag suñ ko waxee tarbiya mooy amaliyatu takayuf aw tafaa'ul bayna al fardi wa bi'atihi allati ya'isu fiha. mooy doomu aadama bi nga fexe ba xamal ko li nga xam ni moom mooy ay devoiram yi nga xam ni moo ko war, naka la koy defee ak kañ la koy def, ci jëf ak ci wax.
ak bii bi nga xam ni ci la ñëw muy environnement bi nga xam ni ci la nekk, ni muy dundee ak environnement bi. parce que xam nga borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wàcce doomu aadama ci foo xam ni moom rek moo xam la fa xew, indi doomu aadama ci kaw suuf mu war a jànkonteeg ak li nga xam ni moom mooy mitit yeeg gàllankoor yi, yooyu yëpp mu war ko surmonter. kon suy dem école la mu fay jëli yar boobu noonu mooy awalal li ci njëkk mooy fexe ba nekk insaan boo xam ni saaliha la, doon nit ku yiw moo njëkk ci tarbiya, doon nit ku yiw. moo tax mu ne la ak tarbiya am na ñuy wax ni mooy tariixa la boo xam ni li i'daadil insaani saalih, yoon la woo xam ni dañ koo teg ngir lan préparer doomu aadama bu yiw te baax. mu mel ni nag ci yan critère mooy tarbiya boobu day tax mu nekk mutamayizan bi sulukihi, nekk ku ñu ràññee ci ay jikko, ci lan ci wàllum fikr mooy xalaat. suy xalaat da ngay xam ni kii dañ koo yar, nekk mutamayizan ci cadre fikr. saa yoo xalaatee ñu ne gongo, ndax lan tarbiya ba moo am base ak al insaniyatu, mooy tarbiya bi dafay ànd ak al insaniyatu mooy nite, bokkut ak al insaan. as saxsu bokkut ak saxsiya, moom la ñuy wax moddu ak incarnation bi nga xam ne mooy fekk ci doomu aadama bi. doomu aadama su juddoo di doomu aadama rek la tudd, comme ni ñu ko faral di déggee chaque jour. mooy su xamagul dara li ñu koy wax danaan ko yow doomu aadama la. doomu aadama boobu suñu la ko waxee lu mu ci jublu mooy yow li la war jonn yàlla léegi ci sa tur moddu la, mooy que ni nit nga soo feebaree demal faju ji, soo maree nga naan, soo xiifee nga lekk, soo gëmmintoo nga dem tëddi. doomu aadama foofu la yem. mais tarbiya nag dafay dugg ci wàllum incarnation, mooy doomu aadama bi li mu bëgg a devenir ëllëg, li mu bëgg a doon, jikko yi nga xam ni moom la bëgg a saxal ci moom, kooku tarbiya lay laaj. moo tax mu xëy bàyyi ji nga xam ne xam na li ko war ba nekk ci, bootol ko saak yóbbu ko école ba, ngir tarbiya boobu mën a ñëw ci moom, ngir ëllëg fu mu taxaw xalaat ñu xam ni kii kat ku ñu yar la, ku am base la ci wàllum yar. fu mu taxaw daal di jëf ñu xam ni ku am base la ci wàllum li nga xam ne mooy jëflante. jikko yi soo ko séenoo muy dox nga xam ni kii ku ñu yar la, ku ñu tarbiya la. kon loolu ci njëkk ci li nga xam ni mooy environnement bi nga xam ni tarbiya dina ko def ay jeexintal ci nit ki. environnement tarbiya dina def jeexintal ci li nga xam ne mooy ci nit ki. beneen bi ci topp mooy que ni day fexe ba tarbiya boobu noonu day jëmbat ci moom li nga xam ne mooy ngëneel, day xam li nga xam ne mooy ngëneel. ki am tarbiya day xam ngëneel, ki am tarbiya day am li nga xam ne moom mooy valeur, xiyam yoo xam ne moom lay dégager. soo ko gisee da ngay xam ni kii am na tarbiya, ndax lan valeur bi nekk ci moom mu di ko incarner, moo lay wax ni kii am na tarbiya. beneen bi ci topp mooy tarbiya boobu tamit dina jëmbat ci moom li nga xam ne mooy ay jikko yu rafet, muy xuluqul xasan. day amee ay jikko yu rafet yoo xam ni fu mu toog da ngay xam ni way ji toog am na li nga xam ni moom mooy tarbiya. kon mu mel ni suñu waxee baatu tarbiya ci yi ñu wax yëpp ni doomu aadama yi war a jikkowoo, pare gi muy pare pour affronter li nga xam ni moom mooy bii bi nga xam ni moom la ko suñu borom indil, pare gi muy pare ngir doon misaal
pare gi muy toog pare ngir ràññeeku ci li nga xam ni moom mooy ci xalaat ak ci nite ak pare pour jànkonteeg muskila yi nga xam ni moom lay rencontré. waaye ki am tarbiya néew mu la ay muskilaam rek lay pare pour résoudre, mais day résoudre sax day pare pour résoudre muskila li nga xam ne moom mooy société bi, ndax question de capacité lay mujjee doon ci moom. mu mel ni suñu waxee wàllum tarbiya, baatu tarbiya ñëw na ci li nga xam ne mooy ci Qur'an al Karim. yàlla di wax naan ca alquran ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. baatu tarbiya nga xam ni silsila lay doon. borom bi subhanahu wa ta'ala bi mu bindee doomu aadama def li muy def ci moom ba pare bi mu ko wàccee da koo jaarale ci ñaari wayjur. kon yar bi njëkk mooy yaru borom bi subhanahu wa ta'ala moo jiitu, ndaxte moo la bind ba pare jox la ay ordre yooyu pour nga bañ a déraper la. kon ci cadre tarbiya la nekk ak yow. su la jaaralee ci yeneen loxo muy sa ñaari wayjur nga gis ni baat boobu mënees na koo utiliser que ni ginnaaw yàlla yow mi nga xam ne dañ la dénk li nga xam ne mooy njaboot dañ lay responsabiliser pour nga mën a yar li nga xam ne mooy sa doom. kon loolu ñu bàyyi ko xel parents yi, mooy que ni suñ la xasee ba dénk njaboot dénk nañ la koo xam ni yar dafa war ci moom. ndaxte am na ñuy xëy suba ba ngoon jot di ñaan ngir am li nga am. kon su ma ko yàlla dénkee yell na tarbiya bi war ci moom nga matale ko muy beneen bi si topp di wane tamit li nga xam ne moom mooy tarbiya. aaya boo xam ne dafay wane tarbiya mënees na cee tàqamti ko li nga xam ne moom mooy tarbiya mooy bi yàlla di wax kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum. yeneen yi kenn ku ci nekk bi la yàlla di yónni daf lay yónni ngir nga dem mottali ji tarbiya ci xawmu bi nga xam ni fa la yónni nga jotale googu ngay jotale téere yàlla boobu ngay wàcce ci biir nit ñi. mbir ma ñu bind ca biir joxewul dara lu dul tarbiya muy yar ngir ëllëg yowmal xiyaam jàmm bi su jàkkoorloog boromam subhanahu wa taala mu xam ni kii kat ku ñu yar la. kon loolu lenn la ci li nga xam ni li ñu mën a duppee ci alquran ci wàllum tarbiya. am na ayat yu bari yoo xam ne da ciy wax. ci wàllum hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na bis ci wax ju siiw mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. borom bi subhanahu wa ta'ala moo ma jëlal boppam yar ma, waaye yar ma gën gi yar goo xam ni ñi ma jiitu woon amuñu ko, ñi ma jamonoon teel amuñu ko, ñi ñëw sama ginnaaw duñu ko am. mu mel ni foofu dafay wane al islah, yéwénal gi borom bi subhanahu wa ta'ala yéwénal ci yar gi mu yar yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mu doon tarbiya boo xam ne xaasa la, tarbiyatul xaasa. nga gis ni kon baatu tarbiya lu yitteel borom bi subhanahu wa ta'ala la akub yeneen tam, waaye li war a yitteel ki nga xam ni moom mooy doomu aadama bi nga xam ni mooy dund. ndaxte muru'atul insaani aqluha mooy gis nga ak nite mënoo koo am lu dul sa xel dafa sell. xel mu sell mënoo si koo am lu dul da ngaa am ab yar. moo tax yàlla si wax ci alquran xam na ni carrément soo xasee ba am xel mu sell tarbiya du la sori, ndaxte mooy base bi, ndaxte sa xol lay defar.
tarbiya sa xol lay defar. te xam ngeen ni yent bi wax na ci benn xadis mu ne am na loo xam ni cër la ci nit, iza salahat salahat jasadu kulluhu, su baaxee lépp baax, waaye su bonee tamit lépp bon. ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola la mu ne allah wahiyal qalbu, loolu mooy xol bu rafet ak bu tàlli bu yëwén mu ne su ko am lu dul da nga am tarbiya. kon nag ñun ñii nga xam ne ay ndongo daara lañu nekk ci daara ji di kurti kurti guddeeg bëccëg suba ak ngoon, war na ci ñun fu ñu dem nekk ay exemplaire. mooy première bi gën a nekk terre à terre ci koo xam ne dafa génnee école rawate mu nekk al azhar. mooy li gën a terre à terre ci moom nekk wala nekk ràññeekaay ci moom mooy mu am tarbiya, mu am yar. mu mel ni kon baatu tarbiya yaatu na lool ci liñ ci mën a wax pour nit ñi jariñoo ci, mais liñ mën a wax mooy que ni doomu aadama balaa nekk doomu aadama xaqiiqa mooy foog mu jaar ci yoonu tarbiya. loolu nag moom la ñuy almujahidul akbar andil feebar boobu la yëpp fent ay li nga xam ni moom mooy ay école, tabax ay école fas yéenee jaamu boroomam subhanahu wa taala ci jaamu yàlla yi. ndaxte xam na ni doomu aadama di dund sans tarbiya moo waral yàqu-yàqu yi ñu am ci àdduna bi yëpp. ndaxte problématique yi nga xam ne dañ koy dund léegi ci àdduna ak ci biti, li ko waral moo xam mu doon Sénégal moo xam mu doon biti Sénégal, ñun mën nañ cee jël Sénégal rek ndax doy nañ ci misaal ci yàqu-yàqu jikko yi, ci yàqu-yàqu jëflante yi, ci yàqu-yàqu demalante gi dikkalante gi, nga xam ni dara waralu ko lu dul ñàkk tarbiya. kon ngal la ñun ñi nga xam ni ñun la ñu jàppee li nga xam ne ay seetu nañu mat li nga xam ni moom la ñu doon. kon wàllum tarbiya mooy fexe ba ci niñ ko mën a gàttalee nga doon ñu def ci yow ay jikko yoo xam ni foo mën a dem mën faa nekk, doon exemplaire boo xam ni foo dem mën nga faa nekk. ngir lan? base bi nga xam ni def nañ ko yow. kon mu ngi guddi dañuy gàttal ñu foofu ñu dem ci li nga xam ne mooy ak taalim, parce que tarbiya ak taalim la ñu wax. taalim nag moom dafa xaw a nekk loo xam ni day vague, parce que jàng la ñu wax, wut xam-xam ak jàngale mu mel ni ñaar ñoo ko séq wala ñett, muy élève bi, parent d'élève bi ak oustaz bi. te xam-xam daa doon loo xam ni yombu ta am, dafa jafe ba muy doon xam-xam ba léegi. mu mel ni nag taalim suñ ko waxee mooy fexe ba yow mi nga xam ne yaay boroom xam-xam bi, li la yàlla dénk ci xam-xam nga wuti yoon woo ko partagé ak ñeneen. mooy mbir moo xam ni day jóge ci nit doon maarifa, nit xam dara bëgg koo transmettre ci keneen, moo xam diggante li nga xam ne mooy oustaz bi la ak élève bi. waaye ñun bu ñu ci gën a yitteel mooy xam-xam bi nga xam ni dafay tegu ci islam, mooy sharia moo ñu gën a yitteel.
ndaxte borom bi xam na ni doomu aadama mënut a dund sans xam-xam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi subhanahu wa taala nammee def li mu ko namma def li mu ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal. mu doon loo xam ni kon xam-xam lu mënut a ñàkk la ci doomu aadama. nit mënut a dund gu natax goo xam ni gu tedd la te amul li nga xam ni moom mooy xam-xam. ndaxte borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci li nga xam ne mooy xadisul xudsi wax naan arafuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni aw fa kayfa taabuduni. mu mel ne kon xam-xam dafa doon loo xam ni lu munta ñàkk la. kon mu dellu waxaat ni moom borom bi subhanahu wa taala ci alquran alkarim innama yaxsa allahu min ibadihi al ulama. mu ne soo doon wër ki ma wekk te ragal ma, soo doon wër ku ma wekk te ragal ma te xam maay kan, dina jàppal borom xam-xam. kon nga xam ni borom bi subhanahu wa taala mu ne su koo xam mukk lu dul da nga am xam-xam. kon day am lu dagan kon ci doomu aadama yi muy lan sàkku ji xam-xam. mu néew mu bari war na ci yow nga xam ko mooy nga dem wuti xam-xam. mu ngi waxaat ndaxte penc mi ëllëg ki ko borom bi subhanahu wa taala di dénk wërta doon koo xam ni como lay doon comme ni ngeen koy waxee. ndaxte borom du jël ay mbiram di ko dëxëñ fu mu ko wërta dëxëñ. mu ngi wax ni borom bi subhanahu wa taala qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulil albab aw ulul albab. mu ne ndax ki nga xam ni dafa jàng ba xam ak ki nga xam ni jàngul ndax mën nañoo yem ci pénc mi, ndax seeni garaat mën naa tolloo? déedéet mun ta tolloo. ndaxte ki xam ak ki xamul mënuñoo yem dayoo. kon nga gis ne xam-xam lu doomu aadama bi war a sàkku la. mais sàkku gi ñu koy sàkku nag sàkku ko ngir xam sa borom, sàkku ko ngir defar sa bopp, sàkku ko ngir defar sa digganteeg sa borom, sàkku ko ngir defar sa digganteeg nit ñi. waaye bul jàng ngir rawante wala ngay jàng ngir puukare. ndax maam borom Tuuba wax na ko ta'allamul ilma li wajhi llaahi duna munafasatin wala tabahi. mu ne sàkkul xam-xam li wajhi llaahi ngir yàlla rek, waaye bu ko def almunafasa mooy rawante. bul jàng xam-xam ngir rawante wala ngay jàng xam-xam ngir puukare. moo tax xam-xam bu lay jëriñ rek ci àdduna ak alaxira jàngal, waaye bul ko jàng mukk ngir tanafus wala nga koy jàng ngir tabaaxi. du yell du dagan. kon nga gis ni sunu mag ñu baax ñi sax ñoom it xam nañ ne xam-xam lu doomu aadama war a sàkku la, waaye na ko teg ci siraatal mustaqim. mooy na doon lu koy jariñ digganteem ak nit ñi, doon lu koy jariñ digganteem ak boroomam, mais pas muy wut loo xam ne da koy puukarew ci digganteem moom ak nit ñi. loolu nekkul lu yell.